tolleef bi ñu jëlee électricité en wolof benn pàcc bi di ko yóbbu benn pàcc bi vraiment c'est grâce à vous les techniciens yi ñuy suivre di ñu encourager di ñu gindi. Aussi may big up aussi les maçons ah mooy maçons yi nga xamante ne ñu ngi def ay vidéos ci TikTok bi ah damay bañ lim mais aussi vous nous avez inspiré aussi ah parce que 2018 bi ñuy créé suñu seen électricité en wolof lan la ñu waxoon mooy dañu gis ne Sénégal bu tardé côté technique maanaam techniciens yi ingénieurs yi dañ ci am wàll ngeen baal ma mais lu tax dañu mës a am complexe infériorité làkk ci seen kàllaama dans les universités dans les lycées dans les CM maanaam bërëbu jàngalekaay yëpp ñoom dañu mës a am complexe infériorité boobu làkk seen kàllaama mais nag ñun comprendre nañ parce que dafa am lu leen tënk mais juste président bi sortiyam bi avant je pense que war na def ay un mois li mu wax mooy il faut ñu valoriser suñu langue nationale yi en fait côté alphabétisation il faut ñu suqali ko je pense que ñun waratuñu woon loolu waratul woon nekk débat mooy Sénégal waroon nañ gën a avancer parce que système tey informatique bi Swahili yéen ñëpp xam ngeen Swahili Afrique de je pense Afrique centrale Afrique du Sud dama zone boobu yëpp ay Mozambique zone yëpp dañuy làkk Swahili dafa nekk langue bu siiw mais am na doole mais dañ ko valoriser tey système informatique yëpp da ngay gis Swahili donc pourquoi c'est impossible en tant que Sénégalais les Sénégalais de l'extérieur les ingénieurs ñoom war nañu jéem a xool lan mooy solution bi comment changer les choses wala comment apporter la langue wolof je pense que war na mën a ñëw quoi parce que ñun bi ñuy créer électricité en wolof sax lu ñu man souvent dama doon toog lu may jàpparee tuuti mooy man maa ngi initier électricité en wolof mais man sax xam naa ne man wolof bu authentique bi wolof bu authentique mënuma ko làkk par rapport ak ki nekk Bawol wala ku nekk Kayor parce que ñun Dakar da ngay jaxase anglais français lépp ngay boole mais aussi on a essayé et ça a percé mooy on n'est pas les meilleurs parce que ñu ñoo gën a nekk xale ci électriciens yi ñoo gën a néew xam-xam ci électriciens yi parce que ay ndaw lañu mais quand même jëlee nañ ko fenn fi yóbbu ko fenn fi mooy ñi nga xamante ne amoon nañ complexe bi di làkk olof côté technique côté électricité di ko wax léegi gis nga ñëpp a ngi def ay vidéo en wolof mais alhamdulilah parce que nit koo gis lépp processus dafa am ñu koy influencer ñi koy yeggale ñi koy jëlee fenn fi yóbbu ko fenn fi donc on est d'accord que tey c'est une fierté ñëpp di def ay vidéo en wolof ah même les professeurs ak ñeneen sama gars yi sànniwuma leen xeer nag mais ça a été vraiment ça a été un déclic que ñun ñu commencé def ay vidéo en wolof malgré suñu xam-xam bu gàtt ñeneen ñi jël ko yóbbu ko fenn fi loolu vraiment dañ ci sant yàlla di leen ci gërëm yéen aussi yéen suñu abonné yéen yi partager affaire yi di partager onde positive yi parce que li ñuy wax ñun ñoo am nattu di wax devant l'écran